li ci biir tool mooy seen émission bi fekk baykat bi ci biir toolam di waxtaane ay ndamam ak ay jafe-jafe ñu ngi ci ànd ak Asol mi andi engrais yi ni pompe ci xob yi yu mel ni Thio plus Basis Amino Leaf Mixamine ak engrais araw yu mel ni T10 am doole lool ci tool yi. gaañi salaamaaleykum. waaleykum salaam. fii fan la ñu nekk fii. fii mooy Mbayeen. Mbayeen. Mbayeen village la bu nekk ci commune de Wack Ngouna. Wack Ngouna gannaaw département Nioro. kon Nioro ngeen bokk fële. Nioro la ñu bokk waaw. ak li ngeen jege kër ma wax dëgg la. waaw léegi tey dañ fi ñëwoon pour visiter seen tool bi. lan ngeen di bay fii exactement. waaw exactement xam naa ñi gën di bay mooy poivron. poivron waaw. waaw poivron lañ gën di. ban variété. variété am nañ Nikita. waaw. ak Simbat. Simbat d'accord. moom la ñuy bay parce que moom moo gën a mën a adapté ak nawet bi. ok na ngeen bay pour dugal moom nawet. waaw pour nawet bi. waaw góore waay léegi gis naa fi tam na ngeen def salade. dañuy def salade en même temps. dañuy def itam kanja. kanja. waaw ban variété kanja. kanja bi naka la. bu xonq bi wala. Rouge de Thiès waaw. Rouge de Thiès. waaw d'accord dama yaakaar ne Volta sax nu mu roog moom. bu kanja lu tax ngeen koy def moom tamit. waaw parce que kanja bi itam comme période bi. moom itam dafa nekk période am. parce que actuellement dafay baax par rapport ak biir nawet bi. waaw. parce que biir nawet bi day bari. day bari waaw. trop. léegi nag ñun buñ ko bëggee amal ak roose bi. waaw. dañuy départ balaa nawet bi di ñëw. ok balaa ñee di saxal nga mos tuuti ci ma. première taw fekk yaa ngi commencé récolter. ok nga mën a récolter benn 2 mois un max wala 1 mois. waaw. ba defee kanja doog a tuuru ci marché bi fekk yow nga mën a. waaw góor waay fàttali ma tur bi. kii kan la Cheikh Tidiane. Cheikh Tidiane bi tey. kon baax na léegi gis naa fi ñetti système d'irrigation ci tool bi. benn boo xam ne mooy nekk ci kii bi ci kanja bi. boobu lan la asperceur la yaakaar. ok asperceur bi moom nu mu demee ci pompe bi lay jógee directement wala na ngeen defaat pompe de reprise wala. waaw ci pompe bi lay jógee direct. ok mais ba pompe bi dina am kii bi. waaw pression bi nag xaw nañu am tuuti jafe-jafe pression bi. parce que attanul lépp boo xoolee. daanaka 12 moo fa nekk. waaw mais 12 yi fa nekk da ngay gis ne trop 6 yi la ñuy mujj. ubbi waaw pour mën a def li ngeen def. pour mën a tourner. waaw léegi sunu jàllee ci yeneen poivron yeeg yooyu gis naa ni am na ñaari xeetu laser. laser 25 ak laser 20. laser 25 bi ñaata ligne yooyu ngay ubbeendoo. waaw bu dee suñ pompe bi laser bu mag bi. boobu da ngay gis ne 2 lignes laa mën a ubbi. pour mu mën a am pression bi ma soxla. d'accord. pour mu mën a jël lii bi te boo xoolee sax même système bi nga xam ne dañ koo lii 6 mètres la waroon doon mais dañ ko def 5 mètres. pour mu xaw a lii tuuti. jegeyantu ndax manque pression bi. ok pompe bi pompe. boo defee 2 itam nga mën a ubbi. ok diamètre 20 bi moom man maa koy jaay mooy sunu laser drip bi. voilà mais boobu nan la defee boobu la da ngay gis ne ligne bi presque maa ngi am yaakaar naa lu mat war a mat presque 30 mètres. mais da ngay gis ne moom mën naa ubbee ndoor ligne bi yëpp parce que mat na yaakaar naa ay 12 ans. mais yëpp mën na ko 12 lignes en même temps ngay ubbee ndoor. waaw yëpp mën naa ko ubbee ndoor. d'accord léegi ne moom pression bi dina lii. parce que comportement variété bi fii ci Saloum bi ngeen di commencé liggéey ak aspersion ak laser bi est-ce que boobu moo gën wala goutte à goutte bi yéen moo leen gënal. waaw non laser yi moo ñu gën. parce que xamul tax laser bi mu gënal moo fi de son bi day tàng. léegi boo taalee laser da ngay gis ne dina changer climat bi ba nga xam ne tàngaay bi doon sonal gàncax bi léegi dootu ko def. kon daal yéen fii moom Saloum moom boobu problème amatoo leen ko ci kii. bu dee am nañ laser moom ñu amatuñ problème mu tàngaay parce que même yow bi nekk ci tool bi sax da ngay gis ne tàngaay bi ñu doon dund bi ngay taal laser léegi dund ko tàngaay bi. mais macha allah léegi kon fii ci nord bi. am ngeen yaakaar ni mën ngeen commencer concurrence yi ñi nga xam ñu ngi jëlee ci ñaay bi di produire ak yooyu. tigi bu baax. bu baax. kon daal léegi fit daal ñëw na. non fit bi ñëw na parce que lu tax fit bi ñëw na. waa que ne liñ gis ci laser bi
parce que problème bi ñu amoon mooy problème mu tàngaay. waxtu tàngaay bi ñëwoon boo xoolee amoon na kànja bu fi nekk yaakaar naa seex. biñ démarré ba ci am na ci fan yi ñetti fan yoo xam ne dafa tàng. bu ñëwee ci la laas yëpp dafa wàcc. dañ ko noonu lañ ko dindee. parce que tàngaay bee ko sonal. boobu da nga ko doon roose ak laser wala. boobu moom dañ ko doon roose ak. mooy tobb yi ma gis wala. ok parce que ay plan comme yii lañ ko defoon. waaw dañ doon tànk ci bassin yi rek après ñu roose. ok mais da ngay gis ne bi ñu ko dindee parce que tàngaay boobu moo ñu andi loon jafe-jafe. d'accord bi laser yi ñëwee da ngay gis ne bëccëg bi ñun buñ taalee suñu laser amatuñ jafe-jafe ak tàngaay. macha allah léegi ci waxtaan woowu tamit gis naa ni ci seen planche yi ngeen def ñaar laa ci gis fumier boo xam ne dafa xaw a fumier xar ak xollitu gerte. lu tax ngeen liggéey ko noonu. waaw xam nga fii fumier bi boo ko amul daanaka fii doo liggéey. suufu joor gi. parce que fumier bi moo lay dimbale ci suuf bi te suuf bi itam balañ caa jëriñu il faut nga jëriñ ko ba pare. parce que foo nga dundal suuf bi yow pour suuf bi mën laa dundal. léegi looloo tax dañoo amoon jëloon itam ay gétt yoo xam dañ leen tegoon ci pegg tool bi. nit ñi res leen ndox. bu ko defee ñoom ñu res ñu fumier bi. léegi bu ko defee fumier boobu. kon daal gétt yi suñu wëree su fi nañ naan see. ñoom fii lañ leen déedéet dañ leen a jël ñoom ñu def seen dalwaay ci pegg tool bi. waaw. bu ko defee ñun ñoo leen di jox ndox. bu ko defee bu ñu paree ñu jël fumier boobu ñu dem di ko utiliser. waaw góore waay. noonu lañ doon doxalee léegi fumier bu ñu ñëwee dañ koy def di ko sotti ndox. ba mu nëb. bu ko defee ñu jël ko def ko ci. xollitu gerte gi nag yow xollitu gerte bi moom itam dañ koy jël pour mu dimbali ñu ci garder ñu ndox bi. parce que xam nga tàngaay bi itam comme li ma la wax li laser bi jëriñ xotti gerte bi itam dafa am lu muy joué ci suuf bi. parce que dina téye ndox bi ba suuf bi du gaaw a wow. te en même temps bu demee ba décomposé wu itam dafay dundal suuf bi. waaw góor. romb nañ tamit benn bassin boo xam ne gis naa fa lu mel ni kii bi nim gisaale ay donj soog la ñuy sànni ci biir lan moo waral loolu. waaw yooyu itam dañ koo créé pour nématode. parce que nématode bi dafa am ci tool bi. waaw te gis nañ ne nekk na lu ci jàmbaare trop. waaw bu ko defee moom itam dañ koy jël di ko def ci gàncax yi place yi nga xam ne am nañ yaay njortu ne nématode bi muy fa ñu di ko def yi nga xam ne itam amaguñ ko itam ñu di ko prévoir pour bañ mu sonal gàncax en même temps itam xet gi ñuy créé. parce que dañuy gis ne xet gi dina xaw a indi jafe-jafe itam. attaques yi nga xam ne ñu ngi. dina dàq gunóor yi. léegi boo ci defee ay sobleeg bagage yooyu. waaw da ngay gis ne odeur bi dafay am doole dana réeral attaques yi nga xam ne ñu ngi dugg ci tool bi. waaw góore waay dana réeral ak par rapport bu ñu duggee dem ci gàncax bi direct parce que xet bi dina leen di. dëgg la Cheikh Tidiane. ñu dellu si waxaan bi yow. Cheikh Tidiane fii. ñun grenier du Saloum la ne. waaw wala ci lu ne. waaw ba tey zone bi ci grenier du Saloum la bokk. mu ne ko ci grenier du Saloum la bokk. site bi moo nekk ci grenier. fii mooy bay dundee. waaw site bi. waaw comme tey li nga wax noonu site bi presque nekk na 100 écoles. nekk na centrale pépinière. en même temps dañ fiy produit tamit comme xeetu gàncax yi nga fi fekk. kon pépinière fii da ngeen ko fiy defar. waaw day fii centrale pépinière la. parce que sànq romb naa ngeen may présenté kaani lolesa bi kon yéen tamit da ngeen def kaani lolesa. waaw lolesa pépinière lañ ko fii. salade poivron bi lépp lu ñuy répliquer fii ci tool bi. fii lañ koy pépinière parce que duñ importer pépinière. d'accord am na ñuy jéejuy feneen di ñëw di leen laaj pépinière wam. waaw am na ñu fii ñëw di laaj si pépinière. fu ñuy jóge ci commune bi la di jóge wala feneen la ñuy jóge. commune bi ak yeneen commune comme commune nu Dramé Escale commune mu Kër Maba. ñu ci bari dañuy ñëw fii di commander pépinière. centrale pépinière la en même temps ça école la parce que tamit dañuy recruter ay yeneen i femmes ñu ngi fi woon boo fi ñëwoon di sànq lañ fi jógee ñoo def naanaa bi foofu. ak bisaab ak navet. d'accord en même temps di jàngale système bi nga xam ne nii moom la ñuy. moom ngeen di liggéeyee dëgg la. mais li ma bëggoon xam tamit mooy fi mu ne nii. xam nga mbay am na solo loolu mais est-ce que yéen a ngi gis seen bopp ci résultats yi nga xam ne mi ngi jóge ci tool bi. waaw actuellement comme tey ni nga wax noonu la mbay mi ni ko El Hadj waxee sànq ci ginnaaw. système bi ñu doon bayee doon na métti trop mais instant bi mbay mi dem nañ ba ci accompagnement projet bi. ñu am site bi sécurité lañ manqué woon am nañ site bi. ndox lañ doon manqué am nañ ndox. accompagnement bi tamit comme système d'irrigation bi ñu am. permettre nañu ñu bay luy ëpp lañ doon bay. ci formation yi tamit xam-xam bi renforcement capacité bi yokku na ba nga xam ne.
dañuy def étude de marché. poivron dañ ko doon bay biir nawet wala diggu noor di ko jaay kilo 300. waaw kilo 250 soit mu bari suñu loxo ba duñu xam ni ñuy def. après ren nag bi nga xamee ne am nañ système de irrigation bu moderne bii. permettre nañu ñu mën a bay lu ëpp luñ doon bay. parce que fii 10 000 répliqué nañ 10 000 pieds. bu yàggul. waaw macha allah poivron bi nga fekk ñuy récolter moom tamit ëpp na 1000 pieds. moom neexoon na ci tabaski yam. waaw wax dëgg yàlla kilo ñaata. vraiment jaay nañ kilo 1500. ok macha allah. jaay nañ kilo 1500. daan nañ récolter ay 600 kilos. par récolte. waaw par 600 kilos par récolte. d'accord. bon te xam naa production bi sax dina ëpp loolu incha allah. wante léegi tool bi man dafa fi ñëw fekk mu af bare ngelaw. lu waral loolu da ngeen liggéeyul ci brise-vent yi da ngeen wutul mboq wala brise-vent tissu wala lan la. waaw loolu tamit ñu ngi ci créé woon nañ fi nag ay brise-de-vent defoon nañ fi poire Dangote. mais ñu détecté fi nématode. bi ñu gisee nématode bi bi ñu ko détecté ci poire Dangote yi lañ ko fekk. mooy ñebe mu poire Dangote bi. waaw poire Dangote bi. waaw après moo tax nag ñu éliminer poire Dangote bi. coque d'arachide yi ñu fi gis xooliti gerte yi. suñu toppee suñu poire Dangote bi suñ ko dindee fi mu nekkoon. waaw gas ko dañ koy gas topp racines yi ba mu jeex. kamb bi mu nekkoon. moom la ñuy jël coque d'arachide yi def ko ci biiram lakk ko pour mën a éliminer. nématode définitive. ok méthode boobu yéen ngeen jaar. méthode boobu lañ doon def après suñ ko lakkee noonu. ba yaakaar ne am nañ ci li ñu bëggoon. en même temps ñu soog a wut produit nématicide def ci biiram. d'accord pour xeex nématode daal. d'accord xam naa ne nématode moom lu leen tiital la moom. lu ñu tiital la vraiment moom lu ñu tiital la moom mooy li ñu gën a jaaxal ñun. mooy suñu problème. moo tax dañoo éliminer poire Dangote yi fi nekkoon yëpp ñu doon. moo tax brise-vent rek ngelaw gi léegi gën la xam leen sonal. waaw mais temps amoon na ay mango ay yëpp. dañ leen a dindi. mbooleem boo xam ne da nga indi nématode dañ ko parce que dañ ko import jëlee woon ci beneen tool indi. d'accord sànq wax naa la moo tax ñuy bañ fi ñu toll nii importer. pépinière waaw ok yéen calcul boobu ngeen def. ci ginnaaw waaw moo tax ñu créé fii centrale pépinière. dëgg la. lépp luñ soxla rek pépinière ko fii boo xoolee ay génn ngi fii yu ñu prévoir. waaw pour ay mellifera clôture. waaw en même temps brise-de-vent boobu ngay wax. tamit am nañ ay lesena. waaw dëgg. moom lañ bëgg a pépinière ci génn sol nii. màggam dafa gaaw. waaw pour créer brise-de-vent yi. d'accord. ànd bi ñu ànd ak grenier di Saloum. comme man tey animateur la grenier di Saloum. waaw mais comme man zone bi ma nekk côté Nete. ban côté la nekk. ci commune bu Wack Ngouna bi la bokk. grenier bari na dëkk yoo xam ne nii ñoom ñoo ñuy jàppale ci technique suivi agronome bi jàppale woon nañu ci semence tamit mise en relation ba ñu am semence ak intrant. village boobu nañ tey boo seetee. village bi nu mu tudd. côté Nete. côté Nete ok. ren produit nañ superficie emblavée yu ñu fa am. 17 hectares la ci góor ñi ak jigéen ñi. waaw. ñi nga xam ne grenier ñooñu la du village ba yëpp de mais ñi nga xam ne grenier yi moom. waaw moo leen accompagner. 17 hectares superficie emblavée la. ren produit nañ 103 tonnes. 103 tonnes ci lan. waaw oignon. waaw ren bay nañ 103 tonnes oignon. waaw góor waay. waaw mais ñoom ban système d'irrigation lañ doon liggéeyee foofu. moom nag système d'irrigation bi mooy comme yi am ci vallée yi rek tànk. Seyane. waaw Seyane yi tànk di yóbbu ak loxo. ok parce que côté boobu vallée la moom. waaw d'accord. loolu la quoi. non yéen war naa jokkoo ak yéen jox leen ci laser yi. waaw liggéey bi gën a gaaw. système bi bu fa yegsee tamit xam naa dinañu arranger trop. incha allah parce que laser yi gis naa ne moto pompe yu ndaw yi mën na ko doxal te foofu ku ko fa monter dina def. bare na un hectare bi moto pompe 80 000 la koy dawal. waaw kay loolu du problème. bu fa buñ ci waa grenier jàppale ba mu yegsi foofu tamit. dinañu arranger wax dëgg yàlla. jërëjëf bi tey. bu boobaa xëy na dañuy produit lu ëpp ren li ñu amoon. jërëjëf. xanaa ñu yeggale waxtaan wi ak Ramadane Fall mi nga xam ne moo fi nekkal chambre de commerce. Ramadane lan nga nu mën a waxal ci gaañ yi ci seen liggéey bi nga xam ni commencé nañ ko fi liggéey bu am solo bii nii. waaw jërëjëf Mohamed maa ngi lay nuyu bu baax donc di rejoindre rek sama gars yi li ñuy wax ni parce que ñoom grenier yàgg nañu liggéey ak ñoom chambre de commerce parce que chambre de commerce si boppam dafa nekk pour baykat yi. Ramadane waxal ci kaw gars yi. ñoom ngelaw gi doon fit. te ñoom wax dëgg yàlla. bokk na si ñi nga xamante ni tey jii ci ñu ràññeeku la ci wàllu mbay. léegi ñun ci luñ gën a liggéey ak ñoom boo xoolee amoon na benn projet ñu USAID Nafoore. waaw liggéey woon nañ ci commencement bi li ñuy wax un accompagnement technique et financier. waaw
boo xamante dañ ko doon def ci yenn producteurs yi. ñoom ciblé woon nañ leen boole woon lañ ci projet boobu noonu. donc ñu liggéey ak ñoom ci loolu noonu dafa ne ay séances de coaching yu baax yoo xamante ni tey jii tax na ñoom seen liggéey gën a mën a ñoom. bu ñu liggéey ci loolu tamit liggéey nañ ak ñoom. ci mise accès au marché. parce que ba ñuy liggéey ci côté accès au marché c'était que pour que li ñuy bay Saalum ñu mën ko jaay parce que jafe-jafe boobu dafa génnoon ci benn étude bu ñu defoon. waaw mais kat ñi ngi bay Saalum soble bi bari. waaw te ñoom grenier dañuy accompagner yeneen réseau de producteurs. kon ñoom yemuñ ci tool bi rek. ñoom kese déedéet. waaw am na yenn réseau de producteurs xam dañuy liggéey ak ñoom ñoo leen accompagner di leen coacher. waaw mais ku si nekk nag sa tool da ko doon bay. léegi soble bi bu génn ñoom da doon bari. waaw si liñ liggéey ak Nafoore ñu liggéey ñoom def benn concept luuma horticole. te ñoom dañ fa doon intervenir. léegi si luuma yooyu ñoom dañ doon inviter les producteurs regrouper seen produits andi ko ci loolu di ko jaay. waaw en même temps ñu tamit defaale mise en relation ak partenaires techniques financiers yi comme Proval CV comme ANIDA genre yooyu. liggéey nañ ñoom ci loolu noonu. donc loolu andi suñu collaboration ak ñoom. ok ba nga xamante ni tey jii lépp lu chambre commerce def dañ di leen siy intégré. kon fi mu ne nii soo leen di projeté wu ak genre entreprise yi nga xam ne ñu ngi nekk fii ci Saloum gis ngeen ni seen liggéey mi ngi yokk wala ba léegi des na. waaw liggéey bi mi ngi yokk. boo xoolee fañ nekkoon auparavant parce que ñoom beneen site lañ nekkoon. ñu fa doon bay. waaw jóge foofu noonu ñëw fii nii. ba pare seen réseau bi mi ngi gën di yaatu. waaw en plus de ça introduction nouvelle technologie ñu ngi koy commencé di constater ci yenn tool yi parce que am na Moustapha Mbow toolam boo fa demee tamit. waaw am na beneen système d'irrigation boo xamante ni moom tamit dugal na ko fa. waaw te moom tamit ci loolu la bokk ci grenier bi. maanaam tey jii introduction technologie ñu ngi ci liggéey ak ñoom bu ma fàttaliku bu yàggul dara ñoo àndoon. demee Ziguinchor waaw. xam nga gis nañ ay façon de serre. waaw ba ñëwee def nañ benn atelier de restitution. parce que ci activité yi loolu la woon. waaw ñëwoon naa fi ba ñëwee tamit ñoom dañoo ànd ci projet bi. parce que nee nañ dañ bëgg nañ tamit ay serre ci seen localité. d'accord tey jii fii nii je pense suma juumul Mamadou waxoon na benn serre bu 700 mètres carrés. waaw la bëgg. bëgg na ko fi def. waaw Moustapha tamit nee na bëgg na benn bu 1000 mètres carrés. pour seen coopérative. waaw ñeent donc ñoom ils aspirent c'est l'introduction de nouvelles technologies. donc je pense que ñu ngi ci logique gu suivre tendance su mbay mi léegi. maanaam outil d'irrigation yu moderne yi. def l'introduction serre yi pour gën a mën a augmenter. kon daal mbay mi moom du fi sooxe fii ci Saloum. tant que mu gis ñuy doxee. waaw gis naa ni day jëm kanam mais pas luy soxe. jërëjëf gaañi xam naa ne waxtaan wi yëpp xaju fi. waaw dañuy tënk ba beneen yoon rek incha allah. ñëw gën a yaatal jërë ngeen jëf. sama maam li ma waxoon gis naa